commentaire bi nga xam ne moom la Cheikh Al Fawzan def ci muqaddimatul muallif daf ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain cant ñeel na yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindeef yi mooy ki leen bind moom leen yore seeni mbir di ko doxal di wërsëgal di xañe maanaam ku baril moo la jox lu bari ku néewal moo la jox loola ku wér ci ndigalam nga wére ku feebar ci ndigalam ci nga feebare moom borom bi subhaanahu wa taala moo yore mbir yépp daal di ko doxal ci nim ko soobe te kenn du ni ko lu tax nga def lii wala lu tax nga bàyyi lii mooy ki yar mbindeef yi ci yarub diine yónnee leen ay yonent ngir am aw lay ci seen kaw ba ëllëg yawmal xiyaam kenn du am aw lay ci kawam yonent yooyu xamal nit ñi kan mooy seen borom ca la nga xam ni nit ñi mënuñu ko xam ci seen fitra waaye ñu xamal leen naka lañuy jaamu seen borom moom mooy ki leen yar tamit ci wàllu àdduna ci lépp loo xam ne danañ ko soxlawoo ci seen dund ci li ñuy lekk ak li ñuy naan ak gaz bi nga xam ne moom la ñuy noyyi naka noonu dëkkuwaay yi nga xam ne ci li ñuy dëkk mu leen di aar ci tàngooru jant bi di leen aar ci sedd bi ak lépp loo xam ne daal lu ñu soxlawoo la ci seen yaram pour mu mën a dund borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki leen di jàppandalal loolee te kenn dimbaliwu ko ca mu ni wa sallallahu wa sallam yàll na yàlla julli yokk ay xewal wa sallam te mu muccal wa baarak mu barkeel ala nabiyina ci suñu yonante bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ak ci ay saxaa ak ay maanaam ci ay waa këram ñi nga xam ni ñooy ay jige ñaalem yi bokk ci bani haashim te nekk ay way gëm wa sahbihi ak i saxaabaam muy mboolem ñi nga xam ni daje nañu ak moom te bañuy dajeek moom ñu gëm ko faatuwaale ngëm googe ajmaina mboole seen maanaam saxaaba yépp bayiwu ca kenn amul kenn kum cay sette ci julli googu ak ñaan googu di ko tuutal comme na nga xamee ne noonu la ko ñenn ci kilifay kuréel yi nga xam ne dañoo sànku min firaqil xawaarij yi nga xam ne dañoo jàdd wàcc li nga xam moo yoonu salaf di jéem a tuutal ñenn ca saxaaba ya di leen wàññi wuute ak salaf ci li nga xam ne ñoom moom lañu doxal moom lañu doon wéyal maanaam di jëfee ndénkaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndénkaanal seen borom ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te borom bi subhanahu wa taala wax ci ñoom ne wa kullan waada allahu alxusna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo aw xeetam ñu wormaal leen ñu raw képp ku dul ñoom ak kum ca mën a doon ca ñoom nag doonte sax daje ba mu dajeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu tolloon ni lu gën a néew ab minute sax moom moo ko rawe keneen ku dul moom comme ni ko al imam ahmad saxale ci usulam nga xam ne yow ñoo kenn kon bépp saxaaba ak suxbaam lu mu néew néew rek moom moo gën keneen kum mën a doon ku dul ab saxaabi mu ni la shakka moom cheikh mu ni la shakka an allaha subhanahu anzala alqur'ana tibyanan li kulli cheyin wa anna arrasula sallallahu alayhi wa sallam bayyana hada alqur'ana bayanan shafiyan mu ni shik sàkk amul ci ni borom bi subhanahu wa taala wàccee na alqur'an ji dafa wàcce alqur'an ji pour leeral mbir yépp comme ni mu ko waxee moom borom bi subhanahu wa taala wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay mu ni sikk sàkk amul ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na alquran ji leeral gu doy sëkk gu mat sëkk saafara loolu timit werante amu ci
borom bi subhanahu wa taala nee na ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim te it la ko borom subhanahu wa taala santoon lépp def na ko mu ni wa a'zamu ma bayyanahu allahu wa rasuluhu fi hadha alqur'ani qadiyatu tawxidi wa shirk li gën a màgg ci li nga xam ni yàllaa ko bu yonantaam sallallahu alayhi wa sallam ci maanaam leeral nañ ko ci alqur'an ji mooy masalab tawxid ak bokkaale masalab tawxid ak shirk muy masalab wéetal borom bi subhanahu wa taala ak bokkaale ko maanaam li gën a màgg ci li alquran di leeral mooy masala bi mooy qadiya bi ndax mooy li nga xam ni moom tawxid boo ko amee da nga nekk min ahlil janna waaw sa tawxid su matee sax lépp wala def ci bakkaar dañ la koy jéggal maanaam ci ngëneelam dafa bokk ci ngëneelam ni moom yukaffaru bihi zunub borom bi subhanahu wa taala daf lay jéggal ay bakkaar su fekkente ni mucc nga ci li nga xam ne si ni moom mooy bokkaale wa shirk li gën a màgg ci li mu leeral moom téere boobu moom mooy maanaam tamit ci xeeti bakkaar yi moom mooy bokkaale ndax mooy bakkaar bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala du ko jéggale du ko jéggal kenn mu ni li anna tawxida huwa aslu lislaami wa aslu diin mu ni ndax tawxid moom mooy cosaanu lislaam mooy cosaanu diine wa huwa alladi tubna alayhi jamiu al amal mooy li nga xam ni mboolem jëf yi day tabaxe ci kawam waaw mooy li nga xam ni mboolem jëf yi dafay tabaxu ci kawam maanaam jëf yi du mën a sax mën a wér lu may dafa tabaxe ci kaw tawxid waaw lépp loo xam ne nit ko daf koo jëf te àndul ak tawxid àndul ak al ixlaas jëf joojee amut solo loolu dëppoog li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buniya al islaamu ala xamsin daat ca jiital la nga xam ne mooy shahadati an la ilaha illa allah teg ci waana muhammad rasulullah dool caa teg yeneen jëf nga xam ne ñoom ñaar mu ni wa shirku yubtilu hada al asla wa yufsiduhu wala yakunu lahu wujud waaw ginnaaw bi nga xamee ni nee na at tawxid mooy li nga xam ni ci la jëf yi di tabaxu bak li nga xam ni moom mooy bokkaale mooy yàq nag asli bii di tawxid wa yufsiduhu moom moo koy yàq ina wala yakunu lahu wujud maanaam tawxid du nekk su fekkente ni bokkaale dafa ñëw loo tax mu ne li annahuma amraani mutadaadaani wa mutanaaqidaani laa yajtamiaani abadan mu ne ndax ñoom ñaar dañoo nekk ñaari mbir yoo xam ni dañoo safaanoo dañuy firente dañuy feccente maanaam ku ci dal ci kaw moroomam fecci ko firi ko ku ci dal ci sa kaw moroom te nga fekk ko mu fasu loole day feccee ko firi ko bokkaale fu mu fekk tawxid dana ko fecc firi ko tawxid fu mu fekk bokkaale dana ko fa jële fecc ko firi ko mu ni ñoom ñaar duñu daje mukk fa lidalika allahu subhanahu bayyana hada al asla fi kitaabihi fi jamici alquran fala takaadu taxlu suratun min dikri tawxid wa dikri alshirk wannaasu yaqra'uuna hada alquran wa yuraddiduunahu walakin qalla man yatanabbahu li hada albayaan mu ni loolu moom moo tax maanaam li nga xam ne moom mooy tawxid ak shirk ci ñàkk gi ñu mën a ñàkk ànd ak dénkaane gi ñuy dénkaane tawxid di moytandikuloo nit ñi bokkaale moo tax mu ni yàlla subhanahu wa taala leeral na asl bii di tawxid ci téeréem bi ci mbooleem alxuraan jépp mu ni daanaka doo gis aw saar lu may ni danga cay fekk lii di tawxid ñu di ko leeral li ak lii di bokkaale ñu di ko leeral pour ñu topp tawxid mooy te ndi ko bokkaale mu ni nit ñi dañuy jàng alxuraan ji di ko baamu maanaam di ko jàng ka jàngaat waaye nag neewaa na nga gis ci ñoom maanaam ku bàyyi xel asli bi
من ولذلك تجد كثيرا من الناس يقرؤون القرآن ويقعون في الشرك ويخلون بالتوحيد، مع أن هذا الأمر واضح في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. mu ni loolu moo tax da ngay gis ñu bari ci nit ñi ñuy jàng alxuraan ji waaye nag teewul ñuy tàbbi ci bokkaale di suufantal li nga xam ne moom mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci seeni wax ci seeni jëf, comme niñ ko xamee ci société bi ci ay doxalin yoo xam ni yu yéeme la. ànd ak ni mbir mi di tawxiid ak bokkaale maanaam leeral gi ñu leen leeral lu leer la ci téere yàlla bi ak ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo waral loolu? maanaam nit ñi tàbbi gu ñuy tàbbi ci shirk di suufantal wéetal borom bi subhanahu wa taala. mu ni li annahum yamshuuna ala al awaidi wa ma wajadu alayhi abaahum wa masaayiqahum. mu ni li ko waral mooy ñoom dañuy dox ci ay aada ak li nga xam ne ci lañ fekk seeni baay ak seeni sëriñ. loolu di dëppoog waxi borom bi subhanahu wa taala wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasul qaalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum la yaclamuuna cheyan wala yahtadun wala awalaw kaana abaauhum la yaqiluuna cheyan wala yahtadun. mu ni fal aslu indahum ma wajadu alayhi abaahum wa masaayiqahum wa ahla baladihim. lii cosaan ci ñoom li nga xam ne moom lañ jàpp ni mooy règle bi ñu war a dox mooy lañu fekk seeni baay ak seeni sëriñ ak seen waa dëkk. waaw ma kaana xujjatahum illa an qaalu itu bi abaina in kuntum saadiqin. mu ne wala yufakkiruuna fi yawmin min al ayaam, duñu xalaat fi yawmin ci bis min al ayaam ci bisi an yataamalu wa yatadabbaru alquran, maanaam ci ñu jéem a taxaw nag settantal li nga xam ni mooy alquran. wa yaaridu alayhi ma kaana alayhi nnaas hal huwa saxixun am aw gayru saxix, ñu jéem koo gaaral ci alquran gam-gamle xool li nit ñi dund ak li nekk ci alquran ci njàngale, ñu xool ndax li nit ñi di dund dëppoo na ak li alquran di woote wala déet. maanaam du ñu jéem a toog benn bis jéem a xool def loolu. bal axdahum taqlidu al acmaali abaihim wa ajdaadihim wa actabaru an alquran innama yuqra'u lilbarakati wa xusuli al ajri bittilaawa wa laysa almaqsuudu annahu yuqra'u liltadabbur wal amali bima fih. mu ni li am kay mooy ak toppaate goo xam ni dafa ëpp ba mel ni gumba goo xam ni toppaate gumba goo xam ni dafay topp ki ko womat ki koy womat fu mu ko jaaraloo fa lay jaar. maanaam toppaate gu ñuy topp seeni baay seeni maam. ñu jàpp ni alxuraan ji moom dafa nekk loo xam dañ koy jàng rek ngir barkeelu ngir am tuyaaba ci jàng gi. maanaam nekkul loo xam ni dañ koy jàng ngir settantal ko jëfe ko, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati wa liyatadakkar ulul albaab. mu ne qalla min annaasi man yaqra'u alquran li hada algarad innama yaqra'uuna litabaruki bihi aw taladuzi bi sawti alqaari'i wa tarannumi bihi aw li qiraatihi ala almarda lil ilaaj. mu ni neewaana ci nit ñi nga gis kuy jàng alxuraan ngir jubluwaay boobu ñu wax te mooy seetantal ko ak jëfe ko. mu ni li am kay mooy dañuy jàng alxuraan ngir di ca barkeelu ak di bànneexu ci kàddu ñi nga xam ne dañ koy jàng di ko neexal, wala sax ñu di ko jàng di ko mocce ci ñi nga xam ne dañoo feebar. amma an yuqra'a lil amali bihi wa tadabburi wa suduri amma fihi wa ardi ma alayhi nnaasu ala hada alquran fa hada la yujadu illa fi qalilin min annaas. mu ni su fekkee nag jàng ko ngir jëfe ko ak seetantal ko ak di ci jële li nga xam si moom mooy la ca nekk ci ay waaraate ak i jàngale lu ñu war a xam jëfe ko. mu ni ak di ko gaaral maanaam ci li nga xam moom la nit ñi di dund ngir xool ndax dëppoo naag li alxuraan di jàng wala déet. mu ni lii moom dee su ko fekk ca nit ñi lu may lu néew ci ñoom. mu ne laa naqul innahu maadum, waxuñu ne loolu dafa ñàkk, lakinnahu fi aqalil xalil, maanaam ca la gën a néew.
ولذلك نجد القرآن في واد وأعمال بعض الناس في واد آخر لا يفكرون في تغيير أبدا ولو حاول مجدد ومني maanaam dañuy fekk mu ni lii moo tax da ngay fekk alquran mu nekk ci wàll jëfi nit ñi nekk ci geneen wàll duñu xalaat mukk ci soppi seen doxalin maanaam daal alquran ni muy wootee soo xoolee nit ñi dund da ngay gis ni lee dafa nekk fee leneen li nekk fee dañoo soriante mu ni walaw xaawala mujaddidun aw daa'in ila allah أن يغير ما هم عليه لقاموا في وجهه واتهموه بالضلال واتهموه بالخروج على الدين وأنه أتى بدين جديد وأنه منسو بن واي جوغون دي جيم دي بيسال بو اب بيسال كات جيمونو جوغ ولا ووتé kat buy woté jëme ci yalla pour soppi li nga xamni ci la nit ñi nek néna nga daal di gis ñu daal di jog taxaw ci kanamam diko tuumal ak réer di ko tuumal génn ci diine di wone ni moom kat dafa indi diine ju bees di wone ni moom nangam ak nangam mu ni kama xasala li hada cheikh nafsihi comme ni nga xamee ni noonu la dalee cheikh bi di cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab لما حاول رحمه الله أن يرد الناس إلى القرآن وما دل عليه القرآن ويغير ما هم عليه من العادات والتقاليد الباطلة ثاروا في وجهه وبدعوه وفسقوه بل وكفروه واتهموه باتهامات لكن في الحقيقة هذا لا يضر وليس بغريب فإن الأنبياء قيل فيهم ما هو أشد من ذلك لما أرادوا أن يغيروا ما عليه الأمم من عبادة غير الله قيل في حق الأنبياء ما قيل فكيف بالدعاة والعلماء فلا غرابة في هذا وهذا لا ينقض من أجل العالم والداعية بل هذا يزيد في حسناته عند الله سبحانه وتعالى mu ni loolu ñuy dal ci ki nga xam ne dafay jóg di jéem beesa di leen woo pour ñu soppi li ñu nekk tamu safaanoog li alquran di woote ci tawxiid ak sunna ak la muy tere ci bokkaaleek bidaak ya ca tabaxu mu ni noonee ñuy jóge ci kooku mu ni comme rek ni nga xamee noonu la dale ci cheikh bi ba mu jógee di jéem a delloo nit ñi ci alquran ak li alquran di tegtale ci tawxiid ak sunna nee na di jéem a soppi li nga xam ni ci la fekkoon nit ñi ci ay aada ak i cosaan yoo xam ne yu yàqu la nee na ba loolu amee kat maanaam ba mu ko defee ba mu jéemee jóg di def loola saaru fi wacci dañoo daal di jóg nag fuur ci kanamam daal di koy tabdiyan daal di koy sax askane la génn topp fasaqu nee na bal sax wa kafaru wa taxamu bi tihamaat maanaam ñu takfir ko am ci ñoom ñoo xam se dañ ko yéefarloo ni ab yéefar la tuumaal ko tuuma yu baree bari mu ne nag waaye ci dëgg-dëgg lii moom du lor nekkul lu yéeme ndax yonente yi wax nañ ci ñoom lu gën a tar loolu bi nga xamee ni jóg nañ pour soppi li ñu fekkoon seeni xeet ci jaamu leneen lu dul yàlla wax nañ ci ñoom ci seen aq la nga xam ne wax nañ ko muy lu baree bari comme niñ ko xamee ci ulul azmi ak ñeneen fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusul mu ni kon naka ñi nga xam ne ñooy doxaat yi ak boroom xam-xam yi mu ni nekkul lu yéeme ca lañ leen di wax di leen ko attaqué mu ni lii du wàññi dara ci seenu àpp du wàññi maanaam la ñuy jóg song yañ lay song wax yañ lay song du wàññi dara ci sa dund la nga war a dund da nga ko dund kon loolu war a nekk loo xam ni dafay xirtal maanaam daaxiya bi mu gën a góorgóorlu min ajali la def man naam nag mu nekk min ajri maanaam ab yoolam waaye li ñëw ci téere moom min ajali maanaam bu fekkee ajal la li ñu jublu moom mooy du wàññi ab appam bu fekkee ajri la nag nga xam dafa nekk xata li mu jublu mooy du wàññi dara ci ab yoolam mu ni bal hada yazidu fi xasanaati inda allah subhanahu wa taala li dafay yokk li nga xam si mooy ay tuyaabaam
mun wa innama yarjicu binnaqsi ala man qaalahu wa man tafawwaha bihi wa kataba mu ni loolu kay wax jooju dafay dellu ci ña nga xam ne ñoom ñoo ko wax wala ñu bind ko fa inna hada yarjiu alayhi lii dafay dellu ci moom wax ju ñaaw li wolof di wax naa wax ju baaxut dëkkul fa mu jëm maanaam fa mu jógee la cosaano kon ñoom la ñuy wax ci ay wax yu ñaaw dafay delluwaat ci ñoom rek ñoom ñoo cay manqué waaye ñañ koy attaqué duñ ca manqué mu ne amma al ulama al muxlisuun wadduaatu ila allah fala yadurruhum ma qiila fihim bal yazidu fi darajatihim wa xasanaatihim mu ni ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ak wootekat yi jëme ci yàlla te ànd ci ak sellal wax yooyu ñuy wax du leen lor bal li fi ne sax mooy dafay yokk seeni daraja ak seeni tuyaaba mu ne walahum qudwatun bil anbiyaai wa ma qiila fi xaqihim wa ma tuhimu bihi wallahu taala yaqulu li nabihi ma yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik inna rabbaka la du maxfiratin wa du iqaabin alim mu ni ñoom wax jooju ñu leen di wax maanaam wala woote googu ñuy woote am nañ ci xudwa ci yonante yi leen jiitu waaye liñ leen di wax tamit am nañ ci roy waaye ci yonante yi leen jiitu woon ndax doon nañ leen jëmale ay wax yu ñaaw tuuma yi ñu leen di tuuma yi am nañ ci roy waaye ci yonante yi leen jiitu woon lu ne lañ leen doon tuumaal comme niñ ko xamee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuha rasul ya ayyuha allazi unzila alayhi dhikru innaka la majnun in huwa illa saaxir ak yeneen mu ni borom bi subhanahu wa taala wax na ab yonantaam ni ko duñu la wax lu dul la ñu waxoon yonante la njëkk daa ni ko inna rabbaka la zu maxfiratin wa zu iqaabin alim sa borom mooy borom ak njéggal ak borom mbugal mu metti maanaam sañ naa jéggal ko neex ci ñooñu tuubal ko mu tuub dugg ci lislaam nangu sab woote waaye tamit ku ko neex ci ñoom mu bàyyi ko ci réer googu mu di ca wéy su dajeeg boroomam mu mbugal ko ca nam ko soobe mu ni fa sayxu raximahu llahu fi hadihi alkalimat yubayinu cheyan min hada al amri al ajib kon muy leeral yéemu gi nga xam ne cheikh bi kon mi ngi ko doon yéemu ci nit ñi leeral gi alquran leeral juróom benni cosaan yooyu te ñoom ñu nekk ñu koy sàggane di jëfe leneen lu wuute ak loolee juróom benn cosaan yooyu nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf koo leeral ci anam goo xam ni dafay wone maanaam kartanam ci mën a leeral nga xam ni kenn mënul leeral gu mel ni googu leeral mu ni kon cheikh bi dafay yéemu maanaam dafay leeral lenn ci mbir mu yéeme mi mu ne anna annaasa yaqra'uuna alquran wa yukthiruuna min qiraatihi wa yaxtumuunahu wa yaxfaduunahu wa yurattiluunahu mu ni nit ñi dañuy jàng alquran lu baree bari di ko def sax maanaam di tàmbalee ca bopp ba ca mujjantal ka di def ay xatamaat di ko mokkal di ko njàng-njàngin mu rafet waaye wa yurakkizuuna ihtimaamahum bi alfaati alquran wa tajwidihi nee na nag ñu jël seen yitti yëpp nag def ko ci baati alquran yi ci boppam di ko tajwid wa ahkaamil mad di yittewoo li nga xam mooy ahkaamul mad muy ñodd ya wa ahkaamil idgaam ya wal gunnati wal iqlaab wal idhaar wal ixfa muy yooyu yëpp nga xam ni ay mabaaxis la ci li nga xam ne mooy ilmu tajwid ñu di ko yittewoo kon di ko njàng mu rafet nga xam ni alqurra dañuy bari lool waaye nag am tafaquh ci téere boobu ak loolu ñuy jàng di ko rafetal dafay néew ci seen biir mu ne wa yaatanuuna bi hada inayatan faiqa maanaam lu jëm ci wàllu qiraa ak tajwid da ngay gis ni dafa bari lool ci nit ñi ñu di ko yittewoo xufaas yi bari lool qurra yi bari lool waaye nag ayna tafaquh fi alquran maanaam amuñu ak settantal akuk dégg ci loolee nga xam lañu jàng mu ne wa hada shay'un tayyib maanaam lii mu wax ni moom muy wàllu qiraa maanaam taxsinu qiraati alquran di ko jàng di ko rafetal loolee lu baax la lu borom bi subhanahu wa taala digle la wa rattil alqurana tartila walakin al aham wal maqsuudu laysa hada mu ne waaye nag li ëpp solo ak li nga xam ni moom lañ jublu ci wàcc alquran ji du lii
donte alxuraan danga ko war a jànge maanaam ci anam gee waaye nag du lii moom moo tax ñu wàcce ko mu ne almaqsudu tadabburu almaani wa tafaquhu fi kitaabillahi subhanahu wa taala wala fi kitaabillahi azza wa jal di dëppoog li borom bi subhanahu wa taala wax ni kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkaru ulul albab kon mu ni almaqsudu tadabburu almaani wa tafaquhu fi kitaabillah wa ardu amalina wa amalu nas ala kitaabillah ñu gaaral suñuy jëf ak jëf nit ñi ci téere yàlla bi ndax dëppoo na ak li téere yàlla bi di jàngale wala safaanu na wuute na ak moom hal hiya muwafiqatun li kitaabillah wa muxaalifa ndax dafa dëppoog moom wala dafa wuuteeg moom mu ni hada huwa almadlub an nusaxixa awdaana wa an nunabbiha ala axtaai nnaas mu ni lii mooy jubluwaay bi lii mooy li ñu sàkku ci alquran mooy ñu wéral suñuy maanaam dundin ak suñuy doxalin wa an nunabbiha ala axtaai naas maanaam ñu bàyyiloo xel nit ñi seeni njuumte laa yuqsadu tashhir maanaam duñ jublu ak jéebaane wa qasdi nayli min annaas ak maanaam wàññi nit ñi jëm leen a suufeel ci yee gi ñu leen di yee ak bàyyiloo gi ñu leen di bàyyi xel lii du ca nekk suñ jublaay bal bi qasdi al islaax wa nasiha maanaam dañ ci jublu islaax yéwénal ak nasiha laayente biir kon loolu mooy commentaire bi nga xam ni cheikh bi def na ko incha allah ñu taxaw foofu ba beneen yoon ñu dugg ci li nga xam ni mooy al usul subhanaka allahuma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk